bismillah ci xibaar yi gën ca fa salle de classe bi ñu saboté yàqate ko ca lycée Ousmane Sembène ci Yoff mbir mi nag ba tey di def débat anthropologue la moom di Cheikh Ibrahima Niang jàpp ne crise bu doy waar moo am ci yar wi ci biir kër yeeg ba ca l'école mu nag jàpp ne ñenn ci ay élèves seen taxawaay da koy ñaawlu lool mu nag jàpp ne war na ci amal ay njàngat yu yaa ngir saafara daal dem ndax lii moom mënul wéy Marsassoum ci jamono jile bëri na ay ndaw ya fay jóge doon ay candidat ngir wutale biti réew jaare ko ci yoonu suuf si wala sax ci géej gi bay bakkante ci xot foofe nag ragal ni nu mel daal di law moo tax ñu amal fa yenn yi pour daal fexe ba ndaw ñi daal di fa des ñu fas yéene fa amal nag ab tool bu yaa ngir daal foofe ca Marsassoum lu mu néew at wu ne ñu fay jël téeméeri ndaw dafa liggéeyee ci ay pàcc yu wuute liñ fi jëlee bant di ko yóbbu foofe ca Gambie léegi dañ koy tere dogal boobe nag ñu koy rafetlu rawatina kii di Mamadou Berté di secrétaire national bu rassemblement des écologistes nag mu jàpp ne loole bu amee moom Sénégal rek moo ci ndamu ndax ni ñu yàqatee àll wi doy na waar lool ci mim réew match de football la boo xam ne moo amoon ni ki démb diggante ndaw ñi nekk ci parti politique yi ak société civile ni nag plateforme bi di ci la bokk moo ko dal di yamal jublu ci nag fexe dal ba lëkkaloo bi gën di am ci jàmm ak salaam rawatina sax jamono ji nga xam ne climat bi tàng na lool ci wàllu politique ñaareel pàcc xibaari sport weekend ci technique bi Assane Diouf asalaamaaleykum. ci RFM. dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM dañ koy tàmbaleeg accident bi nga xam ne moom moo am ci booy wàcc pont Saint-Lazare jot nañ fa jaar sànq ba ñu xëy waaye daal ma fa yegsee benn bakkan lañ fa fekk mu daal di xot sapeur pompier yi muur ko ak benn sachet bu ñuul keneen ki amay gaañu-gaañu yu méttee métti ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon ci ab moto ci nag xibaar yi fi jot a am benn ñaari woto daal ñoo doon rawante kenn ki jël leen traîne leen lu yàgg-yàgg laata muy taxaw kenn ki ñàkk bakkanam ci saa si keneen ki mu ngi ci jamono ji ci diggante dund ak dee ñu ngi fa nag bàyyi woon ñii di sapeur pompier yi ak ñii di infirmier yi. RFM rajo askan wi. di loo xam ne xel mënu ko nangu di comportement bi nga xam ne ñenn ci ay élèves dañ koy def saa yu at wi di jeex di saboter seeni école seen salle de classe gis ngeen bi amoon mariseur ren nag lycée Ousmane Sembène bu Yoff moom moo ayee gis ngeen nag salle de classe bi nga xam ne ko daal di yàqate mu nag jàpp ne moom mi di Cheikh Ibrahima Niang di anthropologue ne crise moom moo daal di am ci yar wi moo xam ci biir kër yi wala ci biir l'école yi mu nag jàpp ne loolee mënul woy foog ñu amal ay waxtaan yu yaa ngir yaradiku bi daal di fi jógee ñu déglu moom mi di Cheikh Ibrahima Niang ak Makumba Bey. symptôme la parce que dafay wane ni ci diggante école ak kër gi am na ay ponk ay diig yu waroon tabax ci diggante école bi ak kër gi diig yooyu tabaxuñu. dafay def yoon yu war a nekk ci diggante pour mu am communication diggante école bi ak famille bi dafa mel ni kiiwuñu ko xalaatuñu ko bu baax ñoo xam ne ñoo xam ne war nañu réformer école bi wala tabaxaat école bi mel ni xalaatuñu bu baax pont boobu war a am dig boo war a am ci diggante école bi ak famille. parce que loolu ni ngay toggee ni ngay mooñee ak ni ngay entretenir xelu xale bi ci pour mu jàng jëli waxu mag te fekk waxuñu ko noonu ngay jàngal xale bi tamit mu wax loo xam ne naxari na ko waaye mu def ko ci yar ak teggin loolu nag loolu boo ko jàngalul xale bi ci lay am ay manifestations de violence parce que xale duñ ko mun xale kam mag mënuñu ko satisfaire à 100% dafay nekk dina am ay moment yoo xam ne du am satisfaction dafa am lu ko métti léegi loolu mu ko métti dina ko dañ ko war a jàngal pour mu génne ko waaye mu génne ko sans mu tëj wala mu sans mu yardi ko wala mu manqué respect nii moo tax ñun da ngay seet sax at yi jëkk yi da ngay dëgg par exemple école di tëj xale yi di way di wax ne waaw kontaan nañ géej l'école yi c'est demain les vacances doon lañ maître yi wax léegi ak lu mais loolu ñu ko doon way ci way bi la yem ci làmmiñ bi la yem duñu tóor kenn duñu tëj kenn waaye ñu génne loo xam ne naxari na yéen ci biir année bi yëpp souvent maître bi mooy doon noonu parce que lépp lu ko metti ci diggante mag maître bi yëpp moo tax ñu balee école yi suñu balee école yi pare ñu woy fecc ñibbi. ci nag boobu jamono ay universitaire wala ñi nekkoon ay collaborateur doon ànd ak kii di Mamadou Dia niki dem la ñu daal di lancé ab fondation bu ñu tuddee fondation Mamadou Dia moom mi fi nekkoon ancien président bu conseil de gouvernement fii ci Sénégal
ci diggante 1957 ak 1962 fexe nag ba gina jëmmal liggéey bi nga xam ne moom mii amal na ko fi di Mamadou Dia demoon na fekkee waxtaan yi Mamadou lii. Fondation Mamadou Dia mi bëgg koom laal ñu bëri bokk na ba tey ci mabëtam jàng bu gën mucc ayib ndax ay xalaatam Guy Roland Théolien membre fondateur jaare fa law. Alors cette fondation elle prolonge cette pensée de Dia. fondation bi taxaw dafay rek eggali xalaatu ki nga xamante moom mooy Mamadou Dia dinañu fexe liggéey ànd ci ak ñi nga xamante rek ñoom ñoo yor ay archives ak ñoo xam ne ñoo ngi ca université loolu yëpp dinañu fexe rek egg ko askan wi dinañu publier ngir rek ñi nga xamante ñoom ñoo yëngu ci mbirum développement universitaire yi ak ñi nga xam ñoom ñoo faral di gëstu ñu mën ko am leneen loo xam ne fondation bi da ci taxaw mooy dinañu fexe dimbale ak tàggat ñi nga xamante ñoom ñoo yore ay projet ci nekkinu nit. Au projet et aux valeurs de l'économie humaine. ci boobum assemblée générale ñu nemmeeku fa teewaayu xarit njaboot ak président assemblée nationale Moustapha Niasse andi fa ay seedeem. L'Occident lui en a voulu. Occident moom ci boppam laata rek daanu Europe am ñoom jotoon nañu def dara Europe de l'Est nag rawatina Moscou Brioni ba muy faatu dañu yaakaaroon ne nag ngir développement am moom faw nga daal di ko teg ci fi ñu bàyyi ko ak xalaat yu rafet développement kenn du ko jële feneen danga koy tabax ci sa réew mën nga nag jël ay yeneen xalaat yoo xam ne feneen la bàyyi ko nga mën ci sukkandiku ngir rek mën a def sa développement bopp. Le développement doit être à la culture nationale. Mamadou Dia nekkoon nit politique bu ràññeeku ci liggéeyam nekkoon tamit njiitalu gouvernement lu toll ci juróom benni at jur réeroom ak Léopold Sédar Senghor Mamadou Dia di wéy di nekk référence ci ndawum léegi ginnaaw bu mu làqu ci atum 2009. Mamadou Ly juróom-ñaari simili moo tegu ci juróom-ñetti waxtu fii ci rajo bi ngeen tàmm. ak RFM kumpa jeex na. secrétaire général bu rassemblement des écologistes fii Sénégal nag rafetlu na dogal bi nga xam ne dañ koo jël wala sax dogal bi ñu jël ngir daal di tere ñuy yóbbu bant biti réew rawatina sax fii ci Gambie bu ñu sukkandikoo ci kii di Mamadou Berté boobule dogal nag dafay rek dimbali Sénégal ngir xeex lépp lu jëm ci ni ñuy caxat-caxatee àll wi fi ci même réew Mamadou Berté ak Makumba Bey. dogal boobu dañ koy rafetlu di ci sant yàlla. réer ba faw baaxul réer jékki-jékki nga gisaat yoon dellu ci waat tegu ci lu ñuy sant yàlla borom bi la di leen ci félicité ñoom it ndax décision boobu buñ ko jëlee am na kuñ ko jaaralee. loolu yëpp tax na daal ñu leen di ci félicité di ci sant yàlla ndax buñ teree buñ jëlee décision boobu dana tax bant bi dootul mën a jaaree noonu ndax bu ñu dee wax dëgg ca dëgg pooru Banjul la bant bi daan jaaree pour dem Chine dañ ko wax rek Chine daan dem exportation boobu nag daan tax ba Gambie ci pooru Banjul ci poor yi gën a bare li ñuy génne bantu vin boobu la bokk te yàlla xam na ne ñëpp xam nañ koy nekk bantu vin barewul biir Gambie donc am na fi mu daan jaaree pour saralee noonu rek génn bu amee rek ñu ci félicité gouvernement gambien di leen ci ñaax nag ñu jàppale réew mi jàppale Gambie ndax bu fekkee ne xool nañ ko ba xool loolu bu yàqoo biir Sénégal yaa xam ne Gambie bu ko defee ñu lëkkaloo xeex ko gën ko xeex jël matukaay yi ci war ci mbiru kaaraange yu demee noonu fexe ba loolu dak parce que tey moom bañaan amati ñu jublu it ci beneen pegg boobu moo wax mbiru booru Guinée Bissau foofu it bu ñu ko defoon noonu yaakaar naa ne mën nañ jàpp ne fi nekk ay at dañu delluwaat ci koomu bant ba ñu amoon ndax loolu mooy koom-koomu réew mi. leneen la ñu war a xeex lu mooy xeex jëlee fii bant bi ci kii biti réew comme ni ko Gambie bëggee mu am waaye tamit noonu leen la ñu bëgg a xeexee lépp lu jëm ci ay ndaw yu bëgg a jóge mim réew wutali biti réew jaare ko ci ay yoon yu doy waar ba seen bakkan ne ci xottu gerte waral nag ba foofu ca Marsassoum li ñu bëgg daal mooy tey fa ndaw ñi ñu war fa nag amal yi tool bu yaa sax ngir dimbali at wu ne lu mu néew téeméeri ndaw daal di fa liggéey ci wàllu mbay càmm ak yeneen ci li ñu soxla foofee leeral yëg tuñu na foofa ca Sédhiou di Bakary Konté.
partenaire suisse yi nag ñoom visité nañu suuf yoo xamante ne municipalité Marsassoum moom lañ leen jagleel foofu nag la ñu war a amal projet agricole bi lee bu ñuy woowee SIFA site intégré de formation agricole foofu nag war nañu tàggat ay ndaw ak ay jigéen ci métier agriculture élevage pisciculture ak apiculture transformation des fruits et légumes seeni mandiam moom nag mooy maire bu Marsassoum. lu ñu xalaat mooy que genre projet war nañ ko développer ci suñu gox yi pour que ñu mun a encourager fixer jeunes yi mënuñu am genre projet yi fii parce que jeunes yi li ñu joytu du ñu am formation du ñu am ay financement mais ñun au niveau de Marsassoum je pense que à la fois réglé nañ problème yooyu yëpp tey indi nañ benn centre de formation agricole te avant centre de formation agricole ak beneen programme aussi am nañ 39 millions pour financer projet jeunes yi ak projet famille donc je pense que ñun suñu jeune waruñu xalaat sax dem feneen waruñu xalaat sax dem Dakar à toute région dem Europe wala dem feneen war nañ toog fii te bu ñu toogee fii mun nañ réussir fii ci biir Marsassoum. at bu nekk nag dinañ tàggat 100 jeunes former leen financer leen loolu nag ku ko xam ne di Ibrahima Maïga directeur Suisse Contact. Comme son nom l'indique, site intégré de formation agricole. comme tur bi nu ngi koy wone mooy site intégré de formation agricole objectif essentiel am mooy former ndaw yi ci métier agriculture ndaw yi nag ci biir formation boobu bëgg nañu ñu am possibilité bu ñu paree def volet production animale def production végétale def ay transformation des produits agricoles bëgg nañ tam ñoo xamante ne seen jàng sorewul ñi daal leen tàggat defal leen alphabétisation objectif bi mooy ndaw yi mën a liggéey 12 mois sur 12 ñu bañ a di liggéey ñetti weer kese lu ci des xamuñu lu ñuy def bu ñu dem dugg ci ay gaal. Et on est tenté par toutes sortes de choses dont l'immigration clandestine. projet bi lee dañ ko indi fii ci douane bi pour xeex lépp loo xamante ne nekk na immigration clandestine insécurité alimentaire ak ndóol fii ci Casamance Bakary Konté Sédhiou rajo Futurs Médias. Bakary Konté leneen li ñu bëggoon amal ni ki démb foofee ca marché Mbunday foofa ca Diourbel dañ fa bëggoon amal seet ñi dëkk di commerçant yi waaye dañoo bëggoon rek taxaw waxtaane fa seeni jafe-jafe ci teewaayu kilifa yi foofu waaye nag dañoo tere délégué ba bu marché boobu jël kàddu waral nag ba ñu dem ci média yi fa ne woon ngir daal wax ne daal li ñu seen xeex du leen loolu daal ñu amal leen fa ab marché bu yees ab marché bu méngoog jamono Alimatou Sarr. ba suuf setal ba ñu eggee ca marché mbuudaay file nag akub coow daal di fiy am seenub délégué bi ñu joxul kàddu mooy li ko waral. non y a pas de moom. moo ne de yile commerçant la ñu bëggoon moo di fësal seeni jafe-jafe ci kàddu Ousseynou Kane njiital UNAMS mu koy ñaawlu. ay dóor moo fi amoon parce que Malick Fall bu amee ministre bu ñëwee ñëw ne dañoo seet ñu ne génne leen camion yi ñu xool piste bi ni mu mel pour ñu jëm koo bale bu ministre bi war naa mën a taxaw jox ñu ñu wax ci ñu doléance mais def ko daa ñëw ànd ak ay ministre am ak ay gaayam du ànd ak seen i télé seen i rajo pour mu wax ay message yoo xam ne ak ñu dund fi xaajul bay bokk ñu lànk loolu ne duñ ko def. ci kàddu jigéen ñi seenuk marché bi li leen fay metti bëri na te maire bi da cee war a jóg. bari na amuñu duus amuñu ndox dara wëru ko ab lampe fajaree yaay taal sa tor si nit te mi ngi ni ngeen ko sa seen bopp tawal mën taxaw waaye marché bi xoolal bu nawetee suñu néeg yi mënoo cee taal courant ñun ñoo ngi sa si marché bi nañoo defal si marché bu bëggee waa Njaaréem ànd ak moom maire bi Malick Fall di leen dalal. xam nga déjà protocole dafa am protocole lu muy joxe dañoo far amu fi li mu wax ba ngay déglu yooyu tamit ñun ñoo bokk yooyu xam nga protocole bu xasee am daa am jóob sax mën ta wax ba tax na mu ne fan yu néew daañu fi amal ay jéego. ñun ñu ngi wax ak yéen xam nga man daa fi nekk fan ndax tali bi dañ ko war a démarrer yóbbu ko bële Touba te lu am solo loolu am solo. ab marché moderne li ni mel la commerçant wu marché mbuudaay yi bëgg ngir rek liggéey bu mucc ayib naka noonu seen wàlluk sécurité. waaw kay mu nekk na comme marché central poisson bu Dakar marché Pikine marché Kaolack foofu boo fa demee da nga leen naw mais Diourbel amuñu marché. Diourbel Alimatou Sarr Radio Futurs Médias. Alimatou Sarr waaye nag fii moom gis nañu kii di ministre bi Zahra Iyane Thiam jot na subventionné ay jaaykat fii ci Ndakaaru ci lu mu néew ñetti téeméer ak juróom fukki million ci suñuy koppar ngir nag fanweeri marché ak ñaar ci région bu Ndakaaru dina dal di fexe ba ñu taxawu leen ci wàllu social ak économie Fatou Sall. ñoo ngi marché asalem bu Ndakaaru lu tolloog fanweer ak ñaar ci ay marché lañu doon jox ay financement yi ñu jagleel commerçant yi lu ko dalee marché Colobane Fass Gueule Tapée Yoff Barak Sam ak yeneen marché yu leen wër ñoom commerçant yi dañoo bég ci bile initiative Zahra Iyane Thiam mooy ministre bi jiite wàllu microfinance économie sociale et solidaire.
bëgg nañ ñu jox leen formation bëgg nañ ñu jox leen encadrement door leen di indi financement loolu yëpp président daf ko tënk ci loi économie sociale et solidaire ñu créer ay jumtuwaay yoo xam ne liggéeyam boo xam ne état dina xam mooy kan. marché Liberté 6 extension jagleel nañ ko fukki million Rose Diogoy mooy ki représenté marché bi. kontaan si jagleel bi ñu jagleel financement yi dina dimbale yenn commerçant yi nga xam ne amuñu moyen ñu mun a jënd marchandise bu war a tax ba ñu mun a am ay recette ndax ñu mun a jàppale seeni famille. Moussa Fall di délégué marché Sandaga moom mi ngi ñaawlu ca nañu séddalee koppar yi. enveloppe bi vraiment dañuy sant président di ko si gërëm aussi wante nag suñu gisee mbir mañ ñu jox suñ ko boolee muy 350 millions enveloppe bu ñu dégagé pour le département de Dakar ñu gis la situation que vive Sandaga je crois que y avait même pas photo que Sandaga devait avoir le double. cérémonie bi ñu doon jagleel commerçant yi ay financement mi ngi bokk ci politique d'inclusion financière et sociale du président de la République ngir ñu sukkali activité économique yi nga xam ni commerçant yi nekk ci région de Dakar ñoo ngi ci bay seen waar. Fatou Sall ab match de gala amoon na ni ki démb diggante ay ndaw yi yëngu ci wàllu politique ak société civile di nag match boo xam ñu ko taxawal di plateforme ci la bokk projet bi nag di ñu koy wax Power to Youth fexe nag ba ñu gën rek taxaw ba lëkkaloo bi diggante ndaw yi politique ak société civile gën di ñoŋ ndax xam nañ ne tension bi doy na wax lool ci wàllu politique Abdoulaye Diallo demoon na fekkee boobu le match. ab ambiance bi nga xamante ni ñii di waa 12e gaynde ñoo ko doon def fale ca terrain bu Sacré-Cœur ci match de gala bi nga xamante ni ñii di waa projet Power to Youth ci la bokk ñoo ko organisé woon Solange Mbaye Diouf mooy responsable projet boobu fii ci Sénégal. activité bi dafa nekk loo xamante ni dañ ko nas ak ndaw yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci parti politique yi ak ndaw yi nga xam ñu ngi nekk ci société civile li tax ñu def match bi mooy xool nan la ñuy def ba gën a rataxal diggante yi gën a yokk jàmm ji ci dëkk bi ci jamono ji nga xamante ak politique bi vraiment dëkk bi xaw na jaxasoo tuuti. woote jàmm bi nga xamante ni ndaw ñu bokk ci projet boobu def nañ ko ñii di coalition électorale yi war nañ ko dëgg ci xalaatu Alioune Tine nekk membre société civile. li ngeen di def ni daf ñuy jàppale bu baax parce que dañu am benn plaidoyer pour ñu am élection yoo xam ni day dugg ci jàmm te nekk ay élection yu leer yéen nag bu ngeen taxawee ak seen programme bii ngeen di def pour sensibiliser pour jàmm am ci élection yi loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko rafetlu lool. Ousmane Ndiaye nekk coordinateur COJER fii ci Dakar moom it muy rafetlu bu baax a baax initiative boobu. initiative la boo xamante ne suñuy morom ndaw ñoo ko porté muy initiative si la bokk ñëpp koy rafetlu tant plus que tey Sénégal rek la mën a nekk et puis tey ñëpp xam nañ ne aussi si ay élections lañ jëm mais au-delà de ces élections là ñëpp ay doomu ndey lañ ñëpp a bokk réew. ndaw yu bokk ci projet Power to Youth ci la bokk dañu amaloon match de gala bi rek ngir rek woote jàmm fii ci Sénégal gannaaw ay fan rek moo des ñu daal di tàmbale campagne électorale pour élection législative yi di war a ñëw fanweeri fan ak benn ci weeru Juillet. jaajëf Abdoulaye Diallo. Sport Weekend ak Mohamed Diop. dal leen jàmm ci sport weekend ñu koy ubbee basket Sénégal ñàkkati digganteem ak République démocratique du Congo ci ñetteelu fenêtre de qualification coupe du monde atum 2023 farando Gorgui Sy Dieng yi ñàkk seen diggante ak République démocratique du Congo 72-60 muy écart boo xam ne fukki poñ ak ñaar la ci match bi nga xamee ne kon daanaka match bu métti la woon seen diggante ak congolais yi muy ñaareelu défaite ci tournoi bi gannaaw bi nga xamee ne kon ci tàmbale bi Sénégal ñàkkoon na digganteem ak Égypte 76-43. ñu waxtaan ci wàllum football féminin ci jigéen ñi Sénégal dellusiwaat ci Coupe d'Afrique des Nations gannaaw ay diir yoo xam ne raté woon nañ ko gaynde yu jigéen ñi war a jongante ci dimanche bi si ñetti waxtu jotee seen digganteeg Ouganda di sélection boo xam ne daanaka ñoom ñii di gaynde yu jigéen ñi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax si seen tàggatu bu mujj bi nag ca réewum Maroc. fësal nañ seen yéene am ndam ci li nga xam ne mooy rencontre bi seen digg ak Ouganda Youssouf Bodian envoyé spécial bu rajo Futur Média ca Rabat teewee na tàggatu bu mujj bu gaynde yi. gaynde yu Sénégal yu mat sëkk ñoo amal seen séance bu mujj ci diiru benn waxtu ci centre d'entraînement bu FUS de Rabat Sénégal waajal boppam ngir dajak adversaire bu mu xeebul
ci kaddu sélectionneur bi di Mame Moussa Cissé. équipe boo xam ni la déjà si résultat yi mu di équipe bi dugal but yu bëri la parce que ku dugal 5 buts Zambie mooy am nga potentiel li ñu gagné ñun UFOA bi ñoom gagné nañ ko ci seen zone ça veut dire que équipe boo xam ni la il faut ñu respecter ko am na ay valeur jàngal nañ leen xool nañ leen bu baax def nañ ci analyse léegi nag ñun ñoo war a élever suñu niveau pour mën a passer cap boobu. Ouganda profito ci forfait Kenya mi FIFA daan ngir ñëw ci CAN bi waaye ñoom nee nañu lépp lu ñu mën dinañ ko def ngir am taxawaay bu baax seen sélectionneur Georges Loutalo. Sénégal équipe bu mag la ñun respecté nañ leen bu baax a baax waaye nag waajal nañ suñu bopp ragaluñu dara am nañu équipe bu baax ñu sax gagné nañu Zambie gagné trophée bi à sunu zone kon waajal nañu suñu bopp bu baax a baax ngir bokk ci compétition bi. ngir ñëwaatam fukki at ginnaaw kaanam bu mujj Sénégal dina def lépp ngir dem li mu gën a soree ci kaddu sélectionneur bi di Mame Moussa Cissé. li nga xam ne mënuñu ko woon def ci kan boobu dinañ ko jéem a def fii jéem a dugal but jéem a gagné match dinañ ko jéem a def et loolu day tàmbali ci match bu njëkk bi je pense que bu ñu duggee ci compétition bi dugal ci ay but gagné match bu njëkk bi dina jox beneen xar kanam xale yi dina yokk confiance bi ci ñoom dina leen permettre yeneen match yi aussi ñu xam ne am na lu possible après rek ñu jéem a xool yeneen objectif yi ñëw ci kanam muy jéem a génn deuxième tour. ci kanamu Ouganda Sénégal du am joueuse bi di Mama Diop attaquante bu bees bu Olympique de Marseille daa am match de suspension ci éliminatoire CAN 2022 bi Youssouf Bodian Rabat RFM. Youssouf Bodian jërëjëf ci ouverture Coupe d'Afrique des Nations bi Maroc di pays organisateur bi moo daan Burkina Faso benn bal ci dara Burkina Faso di ñaareelu adversaire bu Sénégal ñu war a jonganteeg moom talaata lay doon bu soobee yàlla. rugby la ñuy wax léegi ak Sénégal mi doon jongante Africa Rugby Cup foofee ca Aix-en-Provence te Marseille ci quart de finale yi seen digganteeg Algérie Sénégal ñàkk 35-12. Africa Rugby Cup di ab tournoi boo xam ne qualificatif ci coupe du monde atum 2023 bi nga xamee ne France moo koy organisé Alioune Ndiaye lañ ciy déglu mooy manager général des équipes nationales de rugby di ñëwaat ci défaite bi nga xamee ne défaite bu xaw a métti la. sport da ngay gagner wala nga perte donc il y a des jours avec il y a des jours sans joué nañu perte nañu. Algérie équipe la boo xam ne bi ñu mujjee joué ak ñoom c'est vrai que ñoo ñu mëne woon de 2 points maanaam suñu bête noire la mais li gën a difficile ñun def nañ ko mooy Kenya bi nga xam ne tey mooy dem demi-finale ñun dañ ko dóor soog a yegg si fi ñu yegg si léegi li jar a saluer mooy quart de finale lañ joué Coupe d'Afrique ça veut dire que ñun bokk nañ ci 8 meilleures équipes africaines malgré nos modestes moyens léegi li nga xam ne nag mooy pincement de cœur mooy match la boo xam ne bu ñu ko géré woon mënoon nañ ko gagner c'était à notre portée. Pourquoi? Parce que à la mi-temps ñu ngi woon ci 13-12 entre-temps ñu am 3 fautes yu équipe adverse def boo tenté transformer 3 points la mais 3 yëpp mu raté ko alors que tir au but yooyu moom le plus difficile def na ko ci milieu de terrain bi mu dugal ko xam nga xoolal digg milieu de terrain bi ak poteau ni mu soree mu dugal ko mu am yoo xam ne ci seen camp adverse la pour 3 fois mu raté ko xam nga tamit au niveau am na erreur yu mel noonu boo ko defee ci biir gestion de match ak taux de concrétisation boo perte tamit on va dire dafa manquer lucidité ak concentration quoi leneen li ci des mooy benn plaquage boo xam ne franchement mënoon na ñàkk parce que xam nga intégrité joueur bi dañ koy préserver jël nit ki juutal bopp bi jiitu joueur bi jël carton rouge ça veut dire que toute la partie on a joué à 14 contre 15 ça fait un pincement de cœur parce que largement mënoon nañu négocier match bi gérer ko génn ci buñ génnee kan lañ doon jàkkaar loolu mooy Kenya dañ ko dóor soo ko yegg si fii donc jaar ci Kenya espérer peut-être dem au moins final jéem a xool ay possibilités parce que de tous les jours quand même la équipe di am possibilité participer coupe du monde quoi et c'était jouable sport moo mel noonu. Alioune Ndiaye manager général des équipes nationales de rugby prochaine sortie bu gaynde yi juróom-benn fan ci weeru sulet lay doon seen digg ak Ouganda di match bu am solo nag buñ sukkandikoo seen entraîneur bi di Sékou Sakho di entraîneur bu 15 national bi moom li mu bëgg balaa match boobu moom mooy fexe ba gone yi récupérer bu baax a baax ci li nga xamee ne match bu métti bi ñu jonganteeg seen digg ak Algérie. mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaaru tàggat yaram yi nekkoon sport weekend ñu amoon mbégte di ci ànd ak yéen jërë ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëf Mouhamed Diop mbokk yi jàngeen jëf xibaar yi buur na dañu fàttali ci gën a fas.
ni ñu yàqati ab salle de classe saboté ko ca lycée Ousmane Sembène bu Yoff woy ba tey di yëkkati xol yi anthropologue bi di Cheikh Ibrahima Niang ne crise bu doy waar moo am ci yar wi moo xam ci kër yi la wala ci l'école yi mu nag jàpp ne ñenn ci ay élèves seen taxawaay xel mënu ko nangu kon sax ay waxtaan war na am yu yaa sax ngir ñu fexe ba loolee jóge fii Marsassoum bërëb la boo xam ne bëri na ay ndaw ya fay jóge wutali biti réew jaare ko ci yoonu suuf wala ci géej gi ba seeni bakkan na ci xottu gerte waral nag ba foofu ñu ngi fay amal yenn yi ngir daal ñu fexe ba teel leen fa ñu daal di fa liggéey ab tool bu yaa lañ fa fas yéene amal foofu ca Marsassoum ngir lu mu néew at wu ne téeméeri ndaw di fa liggéey lu ci mel ni ci càmm mbay càmm ak yeneen ngir ñu mën fa toog ñu tere jël bant bi di ko yóbbu biti réew dina dogal boo xam ne Gambie jël na ko dogal boobee nag bu amee ñu rafetlu ko lool sax rawatina kii di Mamadou Berti secrétaire national bu rassemblement des écologistes fi Sénégal nag jàpp ne bu amee Sénégal tamit da ci am ndam ndax ni ñu yàkkatee àll wi doy na war lool match de football diggante ndawi parti politique yi ak ya ca société civile dina taxawaay boo xam ne ñu ko amal di plateforme ci la bokk fas yéene nag taxaw ngir daal lëkkaloo bi diggante ñi yëngu ci wàllu politique ak société civile gën di rafet ndax climat bi ci wàllu politique tàng na lool ci jamono ji fi ci Sénégal rawatina élection yi ñu waajal mbokk jàngin jëf mu nekkoon xibaar ci yaatal sedd na ko ba moo fare woon ci micro bi technique Assane Diouf. Mohamedou Lamine Biaye, professeur de lettres modernes au lycée Maurice Delafosse à l'université Hampâté-Bâ et à l'école d'art oratoire UAO de Dakar VDN. Décès survenu ce dimanche 3 juillet 2022. L'inhumation le même jour au cimetière musulman de Yoff. Ce sera à tout à l'heure, donc à 17h. Les obsèques seront reçues à la maison familiale à Dieuppeul 2. Donc la famille de Hamza Diallo font part donc du rappel à Dieu. David Mbaye, directeur société Barrick Gold ak njabootam ñoo andi nangu dogal borom bi ndigal génn ak àddina seen yaay ci tàkkusaanu ko di muñ ko jébbal boromam ci caaroy njaal mi dinañ ko nangu ca Pikine Icotaf 2 wetu kon Croix Rouge fa lañ koy nangulee njaalam moom mi génn àddina inspecteur rahmatullah alayhi Salif Biaye ca Dieuppeul madame Fatou Bintou Dia professeur agrégé bu faculté de sciences juridiques soxna la ci ki faatu ay doomam Salif Biaye Adja Mariama Biaye Amza Biaye Ismaïla Biaye moom magam la moom génn àddina ca San Francisco Abdoulaye Biaye proviseur lycée Birago Diop Moussa Biaye ca port bu Ndakaaru Ibrahima Sadio Aminata Biaye Moustapha Biaye Dieynaba Biaye njabootu Moussa Sonko nijaay la ci ki faatu ca zone B njabootu rahmatullah alayhi Amza Dia ci fondateur madame Ndeye Mbogna Sembène goro la ci ki faatu docteur Anna Dia gynécologue la El Hadji Dia ak njabootam ci fondateur colonel Ibou Sonko njabootu Sonko transitaire Ismaïla Sonko ak njabootu Biaye Sonko Sembène Dia ak mboolem ñu yeewoo ci Dieuppeul 2 ñoom ñëpp ñoo andi nag dogal borom bi ndigal génn kàddina docteur Mohamedou Lamine Biaye professeur de lettres moderne génn àddina dibéer ñetti fan weeru sulet nga ko jébbal boromam Yoff ni tey ñetti waxtu inspecteur académique bu Dakar proviseur bu lycée industriel